asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci télé bi waaye tamit ñi ñuy topp ci xarala yu bees yi ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen xibaaru météo di wax ni rek asamaan si dana wéy di bëri niir ci gox yu bëri ci réew mi niir yooyee nag dana andi ay taw muy ay wis-wisal yoo xam ne nañ ko nemmeeku ci yenn gox yi comme niñ ko seetloo démb ci guddi jàpp bërsët bi ca booru Ndakaaru waaye tamit ca Mbuur ak Louga loolee nag dana fës ba léegi ci guddi tey gi la jàpp nag bërsëtu suba mbokk yi ci alxames bi diggante bëj gànnaar réew mi waaye tamit diggu réew mi jëm ba boori sow bu loolu weesoo nag ngelaw li dana fi desandi seddaay bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbalee di yëg dana fi desandi aussi ci boori sow dëkk bi Ndakaaru li ko wër jëm ba boori Ndar waaye tamit ci Petite Côte bi jàpp Casamance ak boori bëj gànnaar réew mi mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu la ci tënk asamaan si nag dana bëri niir yooyu nag dana jóge ci biir géej ci océan Atlantique bi wala yan nag dugg ci biir Sénégal daanaka wërngal këpp muy xoolee ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba taw yi dana desandi muy ay wis yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ca boori Ndakaaru waaye tamit ca boori Thiès jàpp Mbuur jëm nag ba boori bëj gànnaar diggante Louga jàpp Linguère ak boori Matam ci guddik tey gi le niir yooyu nag dana desandi tamit ca boori Ziguinchor ak boori Sédhiou daanaka ci gox yu bëri ci réew mi nag fudul boori Sénégal oriental maanaam ci bëj Saalum ak penku foofee asamaan si dana xaw a dal dana ami niir waaye teewul danañ gis leeraay ba tax na nag ñi sentu foofee boori Bakel Tambacounda ak Kolda asamaan su dal gu wuteeg nag li nga xam ne ñu ngi koy dund fi mu ne nii ci boori sow dëkk bi température yi dana wéy di dal ca diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda fukki degré ak juróom ñaar jëm bu fukki degré ak juróom ñett ci ñetti gox yooyu le bu loolu weesoo ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñeent la ñuy séntu ci diggu réew mi diggante Sine Saalum ak Bawol waaye tamit ca boori bëj gànnaar jàpp penku foofee température yi dana toll ci ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ak ñeent bu ñu xoolee Ndakaaru nag foofu la température yi di gën a kawe ñaar fukki degré ak juróom la ñuy séntu ca Ndakaaru waaye teewul nag taxut ñu séntu tàngaay daanaka péex mooy gën a desandi ci réew mi ci guddik tey gi le mbokk yi ëllëg bu ñu wéyalee ci diggu bëccëg gi niir yi dana wéy di bëri ci gox yu diggu réew mi jàpp bëj gànnaar ak sow rawatina boori Ndakaaru jàpp Thiès ak Mbuur waaye tamit jëm ba boori Fatick Diourbel jëm Linguère ak Matam ba ci boori Kaolack foofee ñu ngi fay xaarandi ay wis-wisal ba léegi ci ëllëg ci diggu bëccëg gi asamaan si nag dana ami niir waaye tamit jant bi dana tàmbalee di feeñ ca boori bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca boori Kédougou Tambacounda Bakel ak Kaffrine boobee sax foofu la température bi gën a kawe fa lañ koy séntuwee fanweeri degré ak juróom ñaar ca Ndukumaan fanweeri degré daanaka benn jëm ba fanweeri degré ak juróom la ñuy séntu ci li des ci réew mi fudul nag boori Ndakaaru foofee température yi dana dal buñ ko mbéykaleeg démb ñaar fukki degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ca Ndakaaru muy daanaka asamaan soo xam ni dana wéy di ami niir danañ séntu ay wis-wisal ci yenn gox réew mi rawatina diggante bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow diggante tey ci guddi waaye tamit ëllëg ci diggu bëccëg gi tàngaay bi nag dana wàññeeku bu baax ci misaal niñ ko gisee file dana wàññeeku buñ ko méngalee fan yeeweesu liñ daan faral di am maanaam mbokk yi li moo doon tënk xibaar yi di fàttali rek que ni péex ak seddaay dana desandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar ak boori sow lépp lu jege ci boori géej gi mbokk yi li ma doon xibaar yi mun ngeen nag wéy di ñu topp ci suñu xarala yi ci Facebook X Instagram waaye tamit ci suñu chaîne YouTube chaîne WhatsApp ak www.sn dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf